daara ji li ko tax a jóg mooy di leeral diine yàlla ji waaye di ko faxas ak raxas ci lépp loo xamante ne bokk lépp loo bismillah. يقول أحمد التجاني وأخبره صلى الله عليه وسلم بقوله عليه الصلاة والسلام بعزة ربي يوم الاثنين ويوم الجمعة لم أفارق فيهما من الفجر إلى الغروب ومعي 7 أملاك وكل من يراك في اليومين يكتبون الملائكة اسمه في رقعة من ذهب ويكتبونه من أهل الجنة وأنا شاهد على ذلك. في كتاب جواهر المعاني الباب الرابع الفصل الثاني في فضل ورده tome 1 page 131 ولا page 56 selon édition bi. Duratul Kharida aussi indi na ko tome 1 page 78 si waxin bu xaw a wuute tuuti. Naam, bismillah. boo leen tapatewul ba 100 000 du ma àggali du ma firi maa ngi xaar nag tapatewul ba 100 000 rek 100 000 ba àggali na dem ba 100 000 rek si loolu du ma firi parce que meew bi dafa neex de bii il faut ngeen dégg ko aca na dem na yéeg yaa fa mi ngi dem de non Cheikh dafa extraordinaire te waa ji yàlla ko yàlla fay waa ji nu mu indee sos yi non kii dafa xidmaal tullaabul ilm quoi yàlla ko yàlla fay na dem gaa yi ñu ngi ci ruq yi di seetaan bu leen ko déglu de dañuy jaxase naan taalibe alfa yi tapote leen dañuy jéem a jaxase bu leen ko déglu aha da yéeg masha Allah soldat yi masha Allah soldaaru sunna yi soldaaru tawxiid yi wahabiti masha Allah jazakumullah khair barakallahu fikum àgg na mën na waaw keneen loo ci def rek waaw da ngay yokk yiw ku bëgg a yokk yiw rek yokkal yiw nga gën a taw Cheikh nee na bay la ñëwaatal xaw na kii ñëwaatal xaw na bu rëcc. نعم. يقول أحمد التجاني وأخبره صلى الله عليه وسلم بقوله عليه الصلاة والسلام بعزة ربي يوم الاثنين ويوم الجمعة لم أفارق فيهما من الفجر إلى الغروب ومعي 7 أملاك وكل من يراك في اليومين يكتبون الملائكة اسمه في رقعة من ذهب ويكتبونه من أهل الجنة وأنا شاهد على ذلك. نعم. يوم الجمعة يوم كان له ويوم الاثنين Cheikh nee na ko yonente bi nee na ma bisu altine ak bisu aljuma duma toog fajar ba jant bi so lu dul ni am na ñaata malaaka juróom-ñaar fukki malaaka sabu looxa set naam juróom-ñaari malaaka naam dinañu ànd ak man di bind turu ki nga xam ni yow Cheikh ñoom ñoo nekk yow ci or ba pare képp ko am topp dala ñoom dañ koy bëggalee fi nga xam ne moom mooy aljanna est-ce que dégg wax ji Cheikh nee na yonente bi moo ne moom bi ànd ak juróom-ñaari malaaka yoo xam ne malaaka yooyu daal dañuy xool képp koo xam ne topp na Cheikh ju jël turam daal di koy bind
ci bindu or ba pare daal di bëggal ñooñu ñi nga xam ne ñoo bëgg Cheikh daal leen bëggal aljanna da ngeen wax ji nee na yonent bi boo ko wax loolu mbaa du tijaan yu fekkee Cheikh moom ay garmi lañ ñooñu kenn waxatul seeni wax moom tijaan yu fekkee Cheikh moom kenn waxatul seen wax gis nga tijaan yi lii lañ gëm moo tax booy dégg ñu naan la ay yàlla tijaan la yàlla nu mu sant njaay boo gisee ñu yab yàlla ay yàlla dama koy dammate dama koy judo su roccee ma galgal ko su roccee parce que ñoom lii lañ gëm dañoo gëm ñoom saa faati bu ñuy wér di may na leen lu nekk permettre na leen lu nekk ñoom mucc nañ bora bokk fii ne gis nga dugal ab kii ci sunna ab mbirti ci sunna moo gën a yomb foofu dugal ab tijaan ci sunna parce que boo xam ne ñu bëri sax ñu nekk sunna foofu la parce que ñooñu amul yenn dëgëre maanaam tijaan dafa àgg ci dëgëre ni moom am na benn mbir bu muy def mun na ko permettre mu def lu ko neex léegi ku topp Cheikh rek ku ko bëgg rek topp ko rek yàlla bëggal na ko aljana moom te ñaata ñoo topp yonente bi ba pare dem safar jaar safara yonente salaa sallam waxul benn jigéen boo xam ne jullit la mu ne jullit bi xëy fi naar ah sama caméra fi ma ni ma toogee la quoi ko xaaral ma wàccee ko tuuti borom YouTube bi moom caméra bi moom boo ko kii quoi moom day bëgg ok baax na yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci jamonoom amul ay nit yu mu tudd mu ne ñu ngi safara wax nañ ko ne ko benn femme bi kat da daal lor dëkkandoo mu ne xëy fi naar mu ne mu ngi safara tekkiwul li nag fa lay sax maanaam yàlla da koy laq ci bàkkaar boobu mais day gënnaat dugg aljanna yonente bi sallallahu alayhi wasallam rombul ñaari bàmmeel ñu leen di mbugal mu ne kii ñaari bàmmeel ñu leen di mbugal mu ne kenn ki doon ràmbaaj mu ne keneen ki buy saw daawul jeexal saw mi day saw mi am lu des duggaat ci maanaam mu dugalaat ko ci tubéy bi pourtant ñoon ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam lañ bokk yonent sallallahu alayhi wasallam nee na sama xeet dinañ tàqalikoo ba 73 parties mu ne 72 yëpp safara lañ jëm moom des benn mooy ñu nekk ci li ma nekk man ak samay saxaaba mooy jullit ñi 72 yi nag ça ne veut pas dire que dañuy sax safara mais dañ fay jaar ci seeni bakkaar yu mag ak seeni bidaa mais dañuy génnaat bu fekkee deewuñu ci bokkaat yow nag Cheikh nag yow nee nga ku la bëgg rek ak ku la topp moom aljana la jëm moom te yonente bi am ñu ko bëgg am ñu ko topp di dem safara xeetu yonente bi am na ñu ko bëgg am ñu ko sopp dem safara xeetu yonente bi am na ñuy faatu ci bakkaar yi mag dem safara yow Cheikh yow nga ne moom yow képp ku la bëgg rek topp la rek yow kooku moom muy aljanna moo xam mu ngi julli moo xam julliwul moo xam mu ngi woor moo xam woorul moo xam mu ngi jaamu yàlla moo xam jaamul yàlla moo xam mu ngi bàyyi bokkaale moo xam bàyyi bu la toppee rek moom day dem aljanna moom waaye Cheikh wallahi Cheikh bi ku ko weddiwul yëfër la Cheikh ku xam lu Cheikh wax weddiwul wax wallahi yëfër la ndax ku weddiwul nee ñu toll nii nga gëm nee ñu toll nii yow doo jullit moo tax nekk jullit koo xam ne waxam yëpp yonente ba mu dajeeg yow waxam yëpp mooy yonente bi day jël da lay jël yow teg ko ci sa kaw bopp maa yonente bi da lay jël teg ko ci kawam Cheikh loolu la di Cheikh lu ñu wax fi yëpp mooy moo gën yonente bi nee na Cheikh yaa ma gën parce que bu dee yowmal qiyaam Cheikh am na 40 maqaama ci maqaama yonente yi biir aljanna ñu wax ne ko Cheikh yow ku la bëgg yaramam arab na safara te yonente bi am na ñu ko bëgg topp ko te du ko safara ko waxam yëpp loolu la wundu comme gis ngeen bii mooy 13e sos bi nga xam ne Cheikh sosal na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Yunus ba a fekkee ci ñoom amul ñu demandé pour layal ñu jàll tonton Ismaïla ñi nga boole ko bari lañ naam ñu dem ci 14e sos bi nga xam ne Cheikh da ko sosal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wallahi ñii maa leen sant yéen da ngeen ma dimbali sama mën a leeral lii wallahi bii dama ko fàtte woon waaw émission bi ku ko bëgg a dégluwaat demal kàddu YouTube kàddu diine ji kàddu diine ji ñaari benn kaa ñaari a kaa ñaari a la quoi kàddu diine ji TV wala nga dem ci sama page Oustaz Alpha officiel dañ koy rediffuser foofu incha allah
naaw bay la ñu dem ci 14e nar bi nga xam ni Cheikh da ko naral yonente bi sallallahu alayhi wa sallam 70 la ñu jël 14 ñaata moo des naam bon bu ñu jëlee bu dee 10 la ñu jël bu ñu jëlee bi yeneen 6 mooy des incha allah. mu des 56 non bismillah نعم يقول علي حرازم فقد أخبره سيد ولد آدم صلى الله عليه وسلم أن كل من أحبه يعني التجاني فهو حبيب للنبي صلى الله عليه وآله وسلم ولا يموت حتى يكون وليا قطعا. نعم li ñëw na ci جواهر المعاني الباب الرابع الفصل الثاني في فضل ورده donc tome 1 page 129 naam wala tome 1 page 54 selon édition bi wala tome 1 page 153 selon beneen édition muhim nu sax yi wute naam fukk ak ñeenteelu pëndëx bi nga xam ni waa ji wax na ko sosal na ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko ne yow Cheikh képp ku la bëgg rek man bëgg naa ko bàyyi la fàtte naa man ahabbani naam ça fait def xawarir képp ku la bëgg man bëgg naa ko naam fa huwa habibun linnabi sallallahu alayhi wasallam anna kulla man ahabbahu fa huwa habibun linnabi sallallahu alayhi wasallam képp ku ko bëgg rek kooku yonente bi sallallahu alayhi wasallam bëgg wala yamutu hatta yakuna waliyan qat'an te du dee lu dul daa nekk waliyu dégg ngeen wax ji képp ku bëgg Cheikh rek du dee lu dul daa nekk waliyu léegi daf leen di bàyyi rek réalité ndax ñu bëgg Cheikh ñëpp ay waliyu lañ ñaata ñoo bëgg Cheikh ñoo xam ne ñu nekk ay kàccoor ñi bëgg Cheikh ay wayu lañ ñi bëgg Cheikh ay wayu lañ naam ñu ci bari ay wayu lañ Moustapha Sy kan moo gën a nekk wuyu ku toog di saaga ay yonent capitaine bokk na ci woyu yi de capitaine doomu Moustapha Sy bëggul Cheikh kan moo gën a nekk wuyu ci wuyu yi kii galgal yàlla ak Papa kan moo gën a nekk wuyu ci wuyu yi Ahmed Cissé bii kan moo gën a nekk wuyu nag ndeysaan population sénégalaise ñu bëri dañ leen ndax bëgg loo leen waa ji mi ngi leen di dal mu leen di dal mais wuyu la man xaw ma nan lañ def ba bëgg Cheikh man dañ leen a kii ndax si loolu nekkul bëgg sula daa am daa ci Mokhtar Sarr la comprendre loolu sula ko tax li wax ak yow xamul fu ñu taw xaar ba suba bu ñëw xas sunna kon loolu da nga xool rek ci ñi ngeen xam rek ñoo xam dañoo bëgg tijaan ba xam ay wali yu yàlla wala duñu ay wali yu moo tax sëñ Mansour ne la taaliba tijaan buy xandoor di nelaw keneen kuy jaamu yàlla ñuy jël ay tiyaabaam jox ko fii la ko teg jàppale taaliba Cheikh boo après ñu may ko si ñamu bët moom waaw après ñu jël may ko ñamu bët nee na kay jaamu yàlla boobu yàlla nee na xam nga loolu xoqatal jaamu yàlla bi la subhanallah en plus wax bu ñàkk teggi na yow sa jaamu yàlla guddi bi doon la si may ñamu bët mais tiyaaba bi si keneen lay dem tiyaani bi nga xam dafa fanaanoo nelaw ba yandoor bref ak comme nu mu ko expliqué nooy doonee mag kilifa di wax yi di ko waxee ni en plus doy na waar rawatina pas-pas bu garaaw ba pare toog si mbooloo di ko wax mbooloo mi di reetaan ba pare sosal yàlla ñàkk maandu mbooloo buñ doon wax projet damb yàlla bi mbooloo tam dañ loo reetaan nga Sénégal loo doonal kilifa rek loo wax ñu reetaan loo wax est-ce loo wax am ku daanu fële loo wax am ku mbukk pëto capitaine bi mu naan fi yàlla bu la fayee ma xeex ak yow gars yi dañ ko doon tàccu anniversaire papa gis naa ko ba muy anniversaire ñu naan ko joyeux anniversaire mu naan nii waaw muy mel ni Yaasin yooyu genre Yaasin rek doon mu ne nii mu ne waa mbonaat kay leen roog mbonaat muy dugal bopp léegi ak génne non gis nga saay-saay yi la wax leeral ma du leer quoi Moustapha Sy ba mu toogee ne yàlla bu ñu alal di yàqu dafa wax rek après gars yi tàccu yi commencé dafa wax rek gars yi tàccu yu yuuxu
waaw dafa nang Moussa Fassi dafa wax bu grave nee na moom mas naa teel yontu yàlla Isa mbuusam. wàcc na de wàcc na maama moo ne fekk cicatrice bi xare Badar la ko jëlee wàcc na de. non dafa nang ki ne mas naa teel yontu yàlla Isa mbuusam kooku moo gën a grave. gannaaw maama fekk na xare Badar kay war naa mën a nekk. mais diggante yontu yàlla Isa ak yontu yàlla Muhammad tey diggante boobu doon tey xam na ñaata at la. maama nee na papa Moussa Fassi nee na yàlla nee na malaaka benn malaaka la doon wax bu ne malaaka bi jour su ma ko malaaka bi xañee su ma ko mbeñee léegi la mu ne su ma bëggee jéggi malaaka di ma kii su ma ko mbeñee bàyyi Moussa Fassi. en fait loolu si xam nga fa lañ koy waxee nag man lu ma gën a métti mooy ci public la ñuy toog di ko wax. du mujj fekk léegi nag Oustaz Alpha toog publiquement tey di weddi loolu. ne lii xam nga li ñuy wax xam ne si ne dañ ko jëmale si dëgg léegi yow tey dañuy ñëw ñu attaqué quoi. yow xam nañu ci teg si yaaka sañ loolu danañ ci teg si yaaka sañ ma ne ko fi. nekkee esclave rek bon rek ak nekkee esclave bon rek. yàlla yàlla jubal ñu te jubal Cheikh boo xam bi Cheikh nee na képp ku ko bëgg kooku soppe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la gis ngeen Cheikh nee naa leen ba léegi boppam rek lay tagg lii rek war na leen doy di Cheikh la mu wax du dëgg yonent bi mënul ñëw di la tagg rek yonent du demee noonu. yonente nekkul ku ñëw di tagg nit rek yonente lépp lu muy wax ak nit day nekk lu général day am njëriñ du yem ci yow kese mais njëriñ day dem ci ñeneen mais yonente bu la dikkal yow amul lu mu lay wax waxula góorgóorlu ci julli góorgóorlu ci koor bàyyil naan sàngara bàyyil lu bon bàyyil fecc bàyyil carte bàyyil yonente boo xula dara lu baax lu dul tey di la tagg rek yow sa taalibe laa gën a bëgg samay doom yow képp ku la bëgg naa ko yow sa maqaama boo raw maqaama yonente yi mais yonente boobu est-ce que yonente boobu la yàlla yónni ci ñun kañ ngeen gis Muhammad téye benn nit rek di ko tagg téere bi ay tagg la Jawaahirul Maani ak lu ñuy toxal ci Cheikh Ifadul Ahmad yeeg yeneen lépp ay tagg la lépp tagg rek te islam bañ tagg islam dafa falaa tuzakku anfusakum bu leen tagg seen bopp islam dafa bañ tagg salafu saali boo leen daan tagg sax ñu xëpp la suuf ndeysaan benn taalibi Albani rahimahullah mu ne Cheikh Albani damaa seetlu ni sunna yëpp maanaam amul sunna bu muy bàyyi daal mu ne li may ànd ak Albani damaa seetlu kii rahimahullah kii lépp loo xam ne sunna la rek damay gis da koy jëfee mu ne benn jour xaaral ma seetlu ko xaaral ma tagg ko quoi ba xool ba xam ne dina jëfe sunna nee na ma topp Albani rek naa ko yow cheikh bi macha allah yaa cheikhana al mubajjal ayyuhal jabal al aalimu rabbaani al kabshi Albani naa ko kafa doy na waa ji continue rek naam yaa cheikhana anta wallahi rek Albani tibb suuf rek sànni ko ci gémmiñ bi subhanallah allahu akbar maanaam xoolal ahlu sunna wal jamaa ak seeni borom xam-xam nuñ daan ragalee ku leen tagg Ibnu Usaymin day toog benn waay di ko présider commencé di présider waxtaan bi commencé yaa cheikhana al cheikh al badjal al allaam al kabir Ibnu Usaymin ne ko doy na ci kanamu ñëpp ne ko doy na Bun Baas kazaalika toog na benn waay di ko tagg Bun Baas jël ne lu ñu tagg fii yëpp lu mu wax ci ñun yëpp du dëgg bañ ko leen tagg ne lu mu wax fi yëpp du dëgg Fawzaan la même chose benn waaye toog na téye ko allaamal kaamil Fawzaan ne ko doy na laaju ñu la loolu yëpp xam nga Fawzaan moom dafa direct moom waaye yow koo xam ni yow yonente bi yow sa bopp rek yow yaay ndaanaan bi yaay pon ko yonente bi ñëw ci yow amul lenn lu mu la war a wax loo xam ne dina jëriñ xeet bi loo xam ne dina jëriñ umma islam bi lu dul tagg sa bopp rek ku la bëgg waliyu la ku jël sa wird day dugg aljanna yow cheikh sa maqaama moo raw bu yonente yi yow cheikh nag mais fii la ngeen war a wax ni wax yi ay kàcc la lii du dëgg yonente doxee lay nii te jaani seen diina fii la basé woo nag amul fenn fu ñu waxee bëgg nit ku
ku dul yonente bi da lay dugal àjjana amul fenn. nit da nga koy bëgg ci lan ci jaamu yàlla wala ci lan amul fenn fu mu sax bëgg ni rek dugg àjjana fu mu sax. Abu Talib kan moo ko gën a bëgg yonente bi Abu Talib kan moo ko gën a bëgg yonente bi bàyyi taxu yonente bi bëgg yonente bi défendre ko bëggul kenn ku ko laal. Oustaz li tax Baye Niass way wa man yuhibbuni wa man yarani jannatil khuldi bila buhtaani na waaw léegi foofu la sukkandiku. waaw moo tax Baye Niass moom ne ku ko gis rek dugg aljana ku ko bëgg dugg aljana parce que dafa jàpp ni Baye Niass ñaar la jàpp moom ci Cheikh lay dellu pare mu jàpp ni nit ñëpp benn jëmm la comme que Cheikh nee na ku ma bëgg rek moom jàpp ni jëmm moom mooy Cheikh. est-ce que comprendre ngeen raisonnement bu Baye Niass lu mu gëm mooy univers bi benn kawnu moo fa am benn kawnu Yunus Baylo nii da ngeen a séparé wu nii rek mais ñun ñëpp benn lañ lu Baylo def Yunus la lu Yunus def Baylo la loolu mooy pas-pasu Baye parce que Baye mooy lu franc-maçon bi def Alpha ko def Serigne bee ko def yonente bee ko def lu ñu gëm mooy univers bi yëpp benn kenn moo fi ne kenn kottu moo fi ne mooy waxtatul wujud moo tax Baye ci loolu ba Cheikh ne ku ma bëgg dugg aljanna dafa jàpp ni mooy Cheikh univers bi benn dafa jàpp ni moom mooy Cheikh moo tax boobu ñëwaatee mu confirmer loolu mu wax loolu kooku moo xam naa ne suñu paree ci sama woon yi kooku waa Saalum moom faa du delluwaat ci ñoom quoi naam comme bii mooy fukk ak ñeenteelu sos bi nga xam ni sosal na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku ko bëgg rek moom ci waliyu yàlla yi lay day bokk ci waliyu yàlla yi ku bëgg Cheikh rek waliyu yàlla nga waay cay comme capitaine doomu Moussa Sy waliyu yàlla la quoi nii Cheikh comme Matar Sarr waliyu la nii ay wayu bay laa ay wayu maa may boole booy effacé laam ñoom ñëpp lañu effacé seen laam comme suñu waa ji waliyu la suñu waa ji borom tabax comme kooku waliyu la nii ay waliyu effacé seen laam la mu des ay wayu ma ne ko waliyu bi kasfatu saaga nday mën na nekk de selon Cheikh Cheikh moom waliyu nee na waliyu mën na njaaloo mën na fen yu ñaaw mën na rey nit ngir làqatu quoi moom sax da doon déglu da doon def yu ay xumbal yooyu ay xeetu musique ahuna man ya'rif musiqa waaw wali bi de changé na wilaya bi changé na de tey yàlla ku bëgg Cheikh rek léegi waliyu la ilaha illallah comme sang Jaañ waliyu la sang Jaañ xam nga mooy sang Jaañ borom yàlla nit la mu sant Njaay non sang kay santul Njaay sang Njaay sang Njaay ko waliyu la nii nga sant Njaay sang Njaay non Yunus bàyyi nag jëlal rek sek sang kay pa dabbe aussi xanaa waliyu la te pa dabbe Yunus sa waaji waliyu la sa waaji nga war xaw ma lan sa waaji nga toog ci TikTok bi rek fan yi kooku waliyu la quoi nii gars yi daal ñu ngi noonu rek aywa ñi nga xam ne si mën nañoo yéeg ñu ñëw layal wax ji bismillah ñu leen di déglu wala njëñi continuer ba tey Fatia mu ne nga jël ko Fatia mu ne nga jël comme kii waliyu la Mbaye Der waliyu la moom taalibu Cheikh la ci yàlla waaw Sacha mii moom lu muy def fii